yàlla na fi gën a yàgg te wér. Mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp te di leen siyaarewaat kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant fépp fu ni waay di teewloo noo ngi lay nuyu te di la siyaare tey santaat sëriñ bi ci ndimbal ak tawféex gin amaat ba dajawaat ci jotaay bii nuy bokk di daje di ko waxtaane di ko sant ci xéewalam yi ak ndimbal lii nga xam ni moom la nu defalaat ba nu fekkee waat jotaay bi di dellu si waat rek ci waxtaan wi nga xam ni moom lañ ci amal saa su ne di waxtaane Serigne Touba Serigne Saliou di waxtaane ay jëfam di waxtaane ay waxam ak yërmandeem ndax boroom xam-xam yi kat dan ni laa yadullu ala saxsi illa bi qawlihi wa xamalihi amul lu gën a mën a tegtale jëmm ci ay waxam ak i jëfam jëmm ju nekk ay waxam ak i jëfam mooy tegtale la mu doon. Sëriñ Tubaa tekki ne kullu sunhatin dalilatun ala saanihiha koo wax jëfam rek wax nga kàttanam ndax jëf ju ne day tegtale doole yi ka ko jëf. loolooy tax saa su ne nuy waxtaane jëfi Sëriñ Saliou di waxtaane ay waxam ngir loolu mooy waxtaane dëgg-dëgg jëmm. di dellu siwaat nag di jëlaat jeneen wax joo xam ni bokk na ci wax yi Sëriñ Saliou waxante ak Sëriñ Béthio te bii bokk ci yi nga xam ne da koo boole moom ak ñi ànd ak moom muy wax ji nga xam ne wax na ko ni yow Sëriñ Béthio yaag ñi nga àndal maa ngi leen di bége. xam nga boo gisee mu ne ko yow yaag ñi nga àndal ab taalube su dëggalee ak taalubeem te fekk mu am sëriñ bu mat ab sëriñ xaarifoone yi dan ni mooy borom xam-xam yàlla yi dañoo wax ni bu boobaa amatul melo dana koy àtte ci melow ab sëriñam su fekkee ni sëriñ ba mat na ab sëriñ taalube ba mat dëggal ak taalubeem ñu ni bu boobaa lawnul maa i lawnu ina ihi dafa mel ni melow ndox ak ndab la ko def maanaam taalube bi day yor jëmmi ndox waaye sëriñ bi yor jëmmi ndab daal ne ndox nag saa yuñ ko defee ci ndab ndox dootul am couleur ma ngay jële ab couleuram ca ndab la bu ndab la wertee xam nga ndox mi day mel ni lu wert waaye su ndab la ñuulee itam ndox ma day mel ni lu ñuul ñu ni saa yoo gisee ñu jël ndox def ko ci ndab te ndox ma jëlul couleuru ndab la day wane ayibu ndox ma maanaam ndox ma am na sikk su ca ne ci wàllu tilim ak ci wàllu yu mel ni yooyu nga xam ne mooy tee mu jël couleuru ndab la nee na bu boobaa nag taalibe bi lay misaal saa yuñ ko mënta àtte ci darajey sëriñ beeg man-mani sëriñ bi day fekk ak taalibeem dëgguwul nee na wala boog ndox bañ a am ayib waaye ndab am ayib bu ndab amee ayib muy am sikk ndox bu melee ni mu war a mel itam te ndab la melut na mu war a mel dana waral ndox mi du mën a jël couleur ndab li nee na bu boobaa it la muy wane mooy kan tudde ab sëriñ daa matut ab sëriñ waaye kan tudde ab sëriñ su matee ab sëriñ ndab lu amul ayib la waaye kan tudde ab taalibe su dëggalee ak taalibeem ndox mu amul ayib la ndox nag su amul ayib daal di tàbbi ci ndab lu amul ayib dootul am couleur day jëlee couleuram ca couleur ndab la lawnul maa i lawnu inaa ihi noonu la ko xaarifoone yi waxee. looloo tax Sëriñ Saliou wax yi muy wax Sëriñ Béthio am ci loo xam ni moom rekk la ko jagleel di ca wane seen diggante ñoom ñaar am ci loo xam ni it day wane seen diggante ñoom ñaar waaye dana ci laafaale léeg-léeg taalibe yi nga xam ne ànd na nag moom te dëggal ko. tey nag wax ji daa bokk ci yooyu Sëriñ Béthio yaag ñi nga àndal maa ngi leen di bége waxtaan wi nag ñaari jublu la am mooy ñaari objectif la am. jublu gu njëkk gi mooy ku mel ni Sëriñ Saliou di Sëriñ Tubaa di dëggi Sëriñ Tubaa la mu doon ku mu xool ba ni la maa ngi lay bége ku mu xool ba laafaale la ca bége ga muy bége ka muy bége soo xamee rëyaayub loolu da nga xam ne sant te sax ci faw moo la war sant ba dee sant ba sax ci faw moo la war ngir amul ak cant gu gën a rëy ku dégg Sëriñ Saliou ne la maa ngi lay bége ku xam loolu nu mu toll da nga xam ne sant rek ka la war yow mi ko dégg moo tax sant nanu ko loolu mooy jublu gu njëkk gi
gën a xamaat doyob loolu ba gën a yeesalaat sunu cant ci jëmm ji nga xam ni moo na ko defal muy Serigne Saliou te defali na ko ci jëmm ji di Serigne Béthio waaye beneen jublu bi nag mooy daal di xam nag lanu may loola nu gën caa sax gën caa yeesal sunu doxin ndax kenn ku ne ci nun ak yëngoom ak dalam muy nun ak yéen ak ñeneen ak ñépp koo gis la muy defe ko wax lu mu ca jublu am mbégum sëriñ bi kon jaadu na mu xam lenn ca loola mooy lan ba mu gën ko caa yokku ak góorgóorlu bu ko defee kon loolu mooy jublu gi nga xam ni moom lañ ci mën a jànge mooy dañ ciy jànge gën a sant Serigne Saliou ci li mu nu defal waaye jàng ci it gën a xam li nu ko may ba ngeen cee góorgóorlu waxtaan wi nag moom ñaari tomb lay doon tomb bu njëkk bi mooy Serigne Saliou dani maa ngi leen di bége ki lay bége nag dalaa feeñalal mbégam Serigne Saliou nag bu bégee Serigne Touba bég Serigne Touba bu bégee yonent bi bég na yàlla bég na loolu itam ñaari dalil wéral na ko ku xamut ne duñ ay juug lenn képp lanu ci ndimbal itam danga mën a xam am mbind Serigne Touba bindal na boppam ni waltak fi nii maa lay sa yuh siihi siwaak min dararin wacxal hawaaya fii hawaak ca tey siirul xasiir man de yàlla fegal na ma lépp lu dëppoowut ak ngërëmam lu ma def rek ngërëmul yàlla gërëm na ma ca waaye yàlla moom yi maa ngi leen di yëgal ni sama mbégte ak mbégteem lenn lanu maanaam fu ma bége yàlla bég na fu yàlla bége bég naa ndax cay teg ni sama mbégte itam mooy mbégteem yàlla mooy mbégteem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muraadu xalbiya muraadullahi maxal masarraati rasulillahi kon soo sukkandikoo ci ñaani mbind Serigne Touba yooyu dana la dëggalal li ma ne la bu Serigne Saliou bu bégee Serigne Touba bég yonente bee bég yàlla suñu borom moo bég bi ko confirmé waat itam mooy Serigne Saliou xam nga ne ca daaree got keroog bi Serigne bee ko toggee ñamam ya daal di ànd ak njabootam ga ca naaj wu tàng wa di ko siyaare ji ba mu demee ca naaj wu tàng wa tax gone yu jigéen yi ak ñi nga xam ne ay ndaw lanu attanunu naaj wa ñuy wëllëx-wëllëxi daa suppi kanamam laaj ko ana lii ngay def loo ci jublu mu ne ko Mbàkke xanaa sant si la xam nga ne keroog daa fecc kanamam béelal ko bég daal ne ko yàlla bég na yonent bi bég na Serigne Touba bég na foofa moom moo feeñal mbégam moom Serigne Saliou ba noppi daal di confirmer ci biir mbégam daal ne Serigne Touba bég na ci yonent bi bég na ci yàlla bég na ci kon wane na ne moom Serigne Saliou ku mu bége yàlla bége na la yonent bi bége na la Serigne Touba bége na la ak moom mii dëggi Serigne Touba di ak mat kon loolu rek dëggal na ni kon mbégum yàlla léegi nag boo xasee xam ni kon Serigne Saliou mbégum yàlla kon waxtaane ñaari tomb lay doon tomb bu njëkk bi mooy lan mooy mbégum yàlla ak ban doyoo la am ci yàlla ban rëyaay la am ci jëmmi suñu borom loolu la ñuy njëkk a leeral boo ko xamee ba noppi ñaareel bi mooy lu rëy loolu di mbégum suñu borom su wàccee ci ab jaam ana lan la koy jural ak ana lan lay tax mu am ko ak lan moo ko cay ñeel boo dajalee ñaar yooyu nag muy xam dayob mbég ca yàlla ci jëmmi suñu borom ja lu mu xamit bu rotee ci ab jaam lu mu ci jaam bi ci ab taalibe mu jural laat la kon sant sëriñ bi ak góorgóorlu ci lu la koy may kon noonu lay tëdde bi ci jiitu kon nu njëkk ñëw ci lan mooy mbégum yàlla mbégum yàlla nag mbooleem borom xam-xam yi moo xam ñi nga xam ni xam-xamu sariya la ñuy jàngale muy xolamaaw yi moo xam ñi nga xam ne xaarifoona lanu muy ñi yàlla xamal lu ëppi téere ñoom ñépp d'accord nañu ci ne mooy daraja ji gën a kawe ji bàyyi ko ci sunu borom di tàbbi ci ab jaam ansamu darajatan minallahi ilal habdi lépp loo xam ne dana bàyyi ko ci yàlla di feeñe ci moom di tàbbi ci ab jaam lum mën a doon lum rëy mbégam moo ci ëpp doole ba ci ngërëmul yàlla sax mbégum yàllaa ko féete kaw te loolu dana nu ko leeral ci biir waxtaan wi léegi nag boo bëggee xam loolu dëgg-dëgg xam nga daa am ñaari mbir yu jege te bokkunu ñaari mbir yi jege te bokkunu mooy yàlla sunu borom mboolem xéewalam yi muy joxe fu xéewal nekk ci xéewali biir yi ak xéewali biti yi xéewal yu nëbb yi ak xéewal yu feeñ yi ci biir asamaan yi ci biir suuf yi ci diggante bi lépp yàllaa ko moom
te moom rek moo koy joxe, kenn du jot xéewal ak foo ko mën a jote lu yàlla la ko jox. loolu alxuraan saxal na ko. alam tara wanna allaha saxara lakum maa fi samawati wa maa fi l ardi wa asbaqa alaykum nihamahu bi maxna jamhu nihma saahiratan wa batinatan wa min annaasi man yujadilu fi llahi bi xayri hilmin wala hudan wala kitaabin munir. foofu suñ borom dani mboolem xéewal yi nekk ci juróom-ñaari asamaan, nekk ci juróom-ñaari suuf, nekk itam ci diggante bi, yu nëbbu yi ba kenn gisu ko ak yéeni fàng ba ñëpp teg ci bët, lu ci waay jot suñu borom ma la ko jox, moo leen ko tàggatal. kon yàlla rek a mën a joxe xéewal. waxaat na ko fu bari it uma bikum min nihmatin fa min allah summa isaa masakumu durru fa ilayhi taj'aluun summa isaa katafa durra ankum isaa fariqun minkum bi rabbihim yushrikun. waaye xéewalam yooyu ne da koo xaaj ñaari xaaj. maa ngi ci leeral la ni mbigum yàlla tiimee lépp lu dul moom. xéewali yàlla yépp yàlla da koo xaaj ñaari xaaj. benn xaaj bi mooy xéewal yi muy joxe te di ko jaarale ci loxoy malaayika yi. beneen xaaj bi muy xéewal yi muy joxe te di ko jaarale ci loxob kenn moo ko téyel boppam. boo déggee mu ni maa hindakum yanfadu wa maa hindallaahi baaxin wala yajziyanna lazina sabaru ajrahum bi ahsani maa kaanu yaxmaluun. li nekk fii ci nun yàlla du jeex, li nekk fi yéen mbindéef yi day jeex, te lu ngeen jëf lu nekk ma fay leen ko. la ne fa yàlla firiwul jëmmi yàlla, la ne fa yàlla ak lay yàlla day ñaar yu bokkul. daa am xéewal yoo xam ne daa féete fa yàlla, nekkul ci ku dul loxoom. loolu la alxuraan ne inna allaha hindahu ajrun hasim. ndax baatub hinda boo jàngee grammaire sarfu la. sarfu nag ñaari xaaj la, sarfu samaan ak sarfu makkaan. ndax arafi sarfu xam nga ni saatu, hinda, ladaa, ladun, maha, xablu, bahdu, kasa, awalu, yooyu yëpp arafi sarfu la. sarfu nag mooy barab. sarfu makkaan moom lañ tuddee barab. mi ngi mel ni nga ni maa ngi siyaare ji Sëriñ Béthio fa Bordeaux. fa Bordeaux mooy fa mu ne, waaye bokkut ak Bordeaux du jëmmi Sëriñ Béthio, mooy fa mu teewal jëmmam. loolu la ñuy wax sarful makkaan. suñ borom bu ne xéewal yi fi man, xéewal yi fi moom firiwul moom, mooy xéewal yi nga xam ne moo ko téyel boppam. loolu lañ tuddee hinda. inna allaha hindahu ajrun hasim. dafa am xéewal yi nag da ko xaaj ñaari xaaj. yi nga xam ni da ko nekkul fa moom, moo ko moom waaye da koo teg ci loxoy malaayika yi ñu di ko séddale. loolu ñëw na ci alxuraan lu bari. xam nga ni xéewaluk taw bi suñ borom rek ko mën a joxe. foo waaye amee taw yàllaa la tawal. wa huwa allasi yunasilul xaysa min ba'di ma qanatu wa yansuru rahmatahu wa huwa alwaliyul hamid. xam nga suñ borom moo yor taw bi, waaye taw boobu yi mu yor da koo teg ci loxob jëwriñ ju ni wax Mikaayil, muy malaaka. nga xam ne fu taw amee Seydina Mikaayil moo jot ndigalu yàlla taw fa taw ba, ak nu taw ba mën a mel ak nu mu mën a toll. xam nga ni xéewalu wërsëg yàlla rek ko yor. kum wërsëgalul doo am, te kenn ku nekk li nga yor ci wërsëg moo la ko jox. waxal na ko boppam allahu latifun bi ibaadihi yarsuqu man yasha wa huwa alqawiyul xasiis wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala llahi risquha wa yaxlamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitabin mubin. waaye nag wërsëg woowu mi ngi ko teg ci loxol Mikaayil ba tey. Mikaayil bokk na ci fonction yi mu yor mooy séddale wërsëg yi ci ndigalul yàlla. niki noonu itam xam nga ni xéewalu ngelaw yi, ngelaw lu sedd ak ngelaw lu yemambaay, ngelaw lu tàng, ngelaw yu bari, ngelaw lu néew, lu ca nekk am na fu ñu ko soxlaa, am ñu ko soxla itam. xéewali ngelaw yooyu yàlla rek ko yor, waaye da koo dénk nag ku ñuy wax Israfil mu ci bokk ci malaayika yi. kooku moo ko fu ngelaw am ci ndigalu yàlla moo ko fa joxe. alxuraan saxal na ko. wa huwa allasi arsala riyaaha nusuran bayna yaday rahmatihi hatta isa aqalat sahaban siqaalan suqnaahu li baladin mayit fa anzalna bihi lmaa fa axrajna bihi min kulli samarat kadalika nuxrijil mawta lahallakum tazakkaruun. xam nga ne kon xéewal yooyu yàlla moo ko jox Seydina Israfil mu di ko séddale. doon ti xéewalu yàlla da koo jaarale ci ay loxo. niki noonu itam xéewalug dund. ku dund yàllaa la may ak dund, ndax yàlla rek koy dundal ku dund, ku dee moo la rey. allasi xalaqal mawta wal xayaat li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. waaye xéewalug dund ak xéewalug dee ni mu doone nattu ci ki ko def, am na ku mu doon xéewal ci moom. ndax àddina sii bu dee amutoon ñun dootuñu fi xaj, ndax ñi fi jot a dund ñëpp bu fekkoon ñoo ngi fi dund ba tey kër yi kon kenn du fi xaj.
kër goo gis fi mu toll nii daanaka xaw naa fees te ba kër ga sampoog léegi ña fa faatu suñ leen fa indiwaatoon léegi kenn dutul am foofu naan bu ko defee kon loo gis lu nekk rek am na kum doon xéewal ci moom. waaye xéewalu dund googu ak yu ni nuru xam nga ne Seydina Xasaayil moo ko yor yooyu nag ay malaaka la koy séddaleloo tiyaaba yu ni mel. malaaka yooyu nag nekkul sax fa yàlla malaaka muy Seydina Jibril ak Seydina Mikail Abdullahi ibnu Abbas ak Hatta ak Kalbi muy borom xam-xam yu mag yooyu nee nañ seen sées muy seen bureau ma nga àjjanee jannatul mahwa gii nga xam ni moo dëppoog sun jannatul mahwa gii Serigne Saliou jox sëñ Béthio jannatul mahwa googee bureau Seydina Jibril Abdullahi ibnu Abbas nee na ak ñeneen ñu dul ñoom nee na foofee la bureau nekk kon moom àggut sax fa yàlla. nee na Mikaayil fa la nekk ak yeneen malaayika nee na foofa itam ruug ñi nga xam ne ñoo jot a sahiid maanaam képp ku dee ci xare wala yàlla def la ngay sahiid ba mu tagg la wala tahsabanna lasina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun muy ñu ni tudde ay martyr ñooñee ñépp ay martyr ñooñee ñépp seeni ruu Abdullahi ibnu Abbas nee na ma nga àjjane jannatul mahwa nga xam ne fa la ñuy xéwloo nga xam ne fa la leen di dundale di leen wërsëgal di xaar bis penk taxaw nee na àjjana joogi sax maam aadama fa la jotoon a dëkk ba yàlla jot kaa génni àjjana jannatul mahwa googa la nee na fa la jotoon a dëkk ba yàlla génn ko fa ñeent fukki fan la fa def ci waxi borom xam-xam yi nga xam ni kooku Abdullahi ibn Abbas moo ko wax kon ñooñu jotuñu àgg sax kon fa yàlla ña nga jannatul mahwa moo tax jannatul mahwa googu suñ borom tudd na ko lu bari ci alxuraan àjjana la yoo xam ne ma nga ci kaw moo tax baatub daraja lu ma tax xam la boo gisee ñun la daraja yuy jóge ci yàlla bi ci féete kaw mooy mbégam manqué ñaari xéewal yi xam nga daraja daa bokkut ak payoor bokkut ak may nii daraja mooy li nga xam ne daa dox diggante jaam bi ak boroomam woo gi nu yàlla woo ci boppam képp ku la ëpp daraja fa moom mooy këla ko gën a jege bu ko defee jëmmi daraja kon aaju wowul ci payoor yi bu yàlla ne am na ci daraja yi jóge ci jëf yi itam firiwul ne jëf ji ngay jëf ci lan lay fay sa daraja déedéet yàlla bu nangoo jëf ja dala cee fay lam diggee ci jëf ja ba noppi jog gi ca jëf ja may la ke daraja jëm la ci bëgg a may du jëf yépp itam ci la ñuy jëlee daraja déedéet day am ca jëf ya yoo xam ne dana ko sukkandiko mayee daraja moo tax jëmmi daraja ba ci ñi dem àjjana jax di tax ma ñëw foofu mooy même ñi nekk biir àjjana ku la ëpp daraja ku ne fa muy nekk ca àjjana jamuy ne mooy féete kaw àjjana ji ngay ne mboolem liy may nag ab daraja ci yàlla ab jaam ci yàlla bi ci féete kaw mooy yàlla di la bëggee ba loolu ci la nekk léegi nag ma doon leeral li nga xam ne mooy ñaari xéewal yi yàlla yoral boppam di ko te joxu ko kenn di ko joxeel boppam ak yi nga xam ne moo koy joxe waaye da ko jaarale ci ay loxo malaaka yooyu kon am na xéewal yoo xam ne malaaka yi ñoo koy séddale ñoom ñooñu ñëpp sax li ñu yor ci xéewal ba Laylatul Qadr yi jotee dañ leen koy fulal ñoom ñëpp nga xam ne ku ne la nga yoroon bonus lay daal di doon ku ne ñu fulaat ko ñoom ñooyu ñu daal di continuer di ko séddale ci kaw suuf ba xattaa matla'il fajri loolu alquran ne tanazalul malaikatu war ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xattaa matla'il fajri kon yooyu mooy xéewal yi nga xam ni yàllaa koy xéewale waate waaye da koy jaarale ci ay yoxo muy yoxoy malaayika yi yooyu xéewal nag am na yu ko gën a rëy ndax dama laa bëgg wax rëyaay bi ba yeggal la ci mbégum yàlla yooyu xéewal nag am na yu ko ëpp doole gën koo rëy yooyu rëy mooy yan xéewal yi nga xam ne suñ borom moo ko yoral boppam tëggu ko ci loxol benn malaaka ku ca jot moo la ko jox jokkalante woo ko ak kenn moo la koy joxe ca xam-xamam ba kattanam yooya alxuraan andiwaat na ko gis nga xéewal guy bàyyi koo ci gëm yàlla xéewal guy bàyyi koo ci julli gu nangu xéewal guy bàyyi koo ci asaka ju nangu xéewal gi bàyyi ko ci koor gu nu nangu yooyu xéewal yëpp suñu borom ne dénkuma ko kenn maa leen ko yoral la sama bopp di ko séddale inna allazina amanu wa amilu salihat wa aqamu salata wa aatawu zakata lahumu ajruhum hinda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsunuun gis nga hinda rabbihim ma nga fa seen borom hinda nee naa la sarful makkaan la yooyu xéewal lu ci waay jot suñ borom la ko joxal boppam nekkul ci loxal benn malaika gis nga xéewalu jël sa alal di ko dépassé ci yoonu yàllaa ko yor joxu ko kenn allazina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahiiri sirran wa halaaniya lu mu ko teg fa lahumu ajruhum waaye hinda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun niki noonu itam yooyu xéewal ak yu ni mel yépp suñ borom moo ko yoral boppam di ko joxe léegi nag borom xam-xam yi dañ ni xéewal ya nga xam ni yàlla moo ko yoral boppam te di ko séddale di ko joxe te jaaraliwu ko ci benn loxo
ngir wan la daraja yi mbégum yàlla ni mu toll. nee na yooyee xéewal lépp lu ci jaam am yàlla ci mbégam lu sukkandiku defal la ko, waaye du luñ mën a jëf ba jële ko fa, du maqaamaay dox ba àgg fa jële ko fa, du darajaay nee na it du ab jéegooy dox ba àgg fa jële ko fa, du dangaa yóbbaale sa daraja joo ko fa jëlee. yàllaay sukkandiku ci mbégam rek, mbégam ma mooy sulli mu mën a jël yooya nga xam ni tegu ko ci loxol kenn ku dul moo ko yoral boppam, moo koy joxel boppam. nee na mbég ma rek a mën a tax nga jot ci, ngir nga xam riyaay it mbégum suñu borom. daan na yooyee bokk na ci mboolem li yàlla joxe ci xéewal nit la ko jox, jëmmi nit moomu nag muy xéewalug nit. gis nga am doom muy xéewalug am doom, ku ko yàlla defut mënoo ko am, yàlla rek a mën a maye doom. kenn jëfut loo amee doom, kenn waxut loo amee doom, kenn amul maqaama moo amee doom, yàlla rek a mën a maye doom. waaye nee na kum jubloo may doom ci mbégam lay sukkandiku bégalee ko, nga xam ni ci mbégam lay sukkandiku may la doom. kum may doom ku ne na nga xam ne lenn ci jayxitu mbégam ci la ko mayee. moo tax Ibnu Arabi nee na mbégum yàllaa ngay bàyyi koo ca jamaalam ja, muy wetug jamaalam fa lay bégee ab jaam. nee na bu ko defee looloo tax alxuraan mboolem kum tudd di ca wane ni moo ko jox doom, ndax doom yàlla rek koy mayee. lillahi mulku samawati wal ardi yaxluqu maa yasaawu yahabu liman yasaawu inaasan wa yahabu liman yasaawu sukuur aw yusawijuhum sukuraanan wa inaasan wa yajhalu man yasaawu haqiman innahu alimun qadir. waaye képp kum tudd ne may naa ko doom waxut baatub may naa ko, waxut baatub jox naa ko, baatub bégalee naa ko la wax. alxuraan jépp looloo fa am, bégale naa diw doom ngir wane ni ci mbégam sax lay maye nit doom, ngir wan la mbégum yàlla na mu toll. looloo tax gis nga bi muy wax ni dana may doom sayyidatuna Maryama muy Iisaa, wax ko dinaa la ko may, dane ko malaaka yi dane ko yàlla sa borom dana la bégale. wa is qaalatil malaikatu yaa Maryamu inna allaha yubassiruki bi maanaa al bushara al busra al bisr bi kalimatin minhu ismuhul masihu Iisaa ibnu Maryam wajihan fi dunya wal axirati wa min al muqarrabin wa yukallimu naasa fil mahdi wa kahlan wa min as-saalihin. yàlla sa borom dana la bégale doom muy sayyiduna Iisaa. daal koy wax maqaama yi muy am bokk na ci bu toogee ca biir suba sax day tàmbalee di wax ak jàmm ñi. loolu fu mu wax baatu bégale, kon nekk ci mbégam sax lay sukkandiku may jaam jëmmi doomu aadama ñu koy wooye doomam. gis nga itam Sakariya xam nga ni moo yar sayyidatuna Maryama, du baayam nag, ndax baayam Imraan la, daa teel a làqu. bi mu làqoo ñuy wax kan moo ko war a yar, kenn ku ne di ko xëccoo ngir melokaan bi mu teeloon a am ak nasiir gi baayam nasiiroon mu bokk ci jaamu yàlla yin jébbal yàlla. inni nasatu lakka maa fi banni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. biñ koy xëccoo Sakariya di maa ci gën a yey, nañ mujj mooy tegoo ko bant waaye moo gañe. moom yi daana def fa mu daan bàyyi Maryama ca néeg ba muy wéetal yàlla, bu dikkee dafa fekk aw ñam, te dafay fekk ñam woo xam ne période boobu sax wërta am. bu doon jamonoy noor mu fekk fa màngo ju tooy ak xaal ju tooy ak yu ni mel. ba mu ko laajee lii foo koy jëlee, yaa Maryamu annaa laki haazaa, fooy jëlee lii, xaalat huwa min indillah inna llaaha yarzuqu man yashaa bi xayri hisaabin. mu ne ko sama borom moo ma koy wërsëgal directement. keroog sax sayyiduna Sakariya daf ko yéex a am doom la, ndax mook sayyiduna Ibrahima ñoo mujj am doom ci yonente yi. keroog la ne yàlla mi mën a mayee ñam wu tooy nii ci jamono ju méttee nii, kooki kat warumaa naagu ci ne war na maa mën a may doom jamono ju ma defee ni ba màggat na. foofu la ñaane yàlla hunaalika da'a Sakariya rabbahu qaala rabbi habli min ladunka surriyatan tayyiba innaka samihu duha. waaye bi ko yàlla may doom lu mu ko wax, inna nubassiruka bi ghulaamin ismuhu Yahya. gis nga dinaa la bégale doom ju ma tudde sayyiduna Yahya. kooku mooy rey dee ëllëg, dee moo koy teg ci buntu àjjana ak sawara, yor paakaam ba rendi ko. fekk day njëkk laaj waa sawara xam ngeen kii, ñu ne ko xam na ko, sa booxul ma la moom ndax moo nu tax a ñëw fii. mu ne waa àjjana xam ngeen kii, ñu ne xam na ko, ñoo ngi koy sant bu baax ndax ci moom lañ jaar ba ñëw ci xéewal yii. mun leen bis ni tey amatul nag mi ngi ni nuy rey kenn ku ne ci yéen fi nga dëkk xaalidina fiihaa abadan. Yahya moomu bi ko yàlla may Sakariya lu mu ko wax, dinaa la bégale doom tudde naa ko Yahya. kon foofu ba baatu bégal la tudd. gis nga sayyiduna Ibrahima ko yeexoon am doom la 120 ans lay doo ko taawlu, waaye bi ko yàlla jox doom baatu bégal ngir lan, ci mbégum yàlla la yàlla sukkandiku sax di jox doom ngir wax la ne la daraja maanaam xéewale nga xam ne yàllaa ko yoral boppam, kenn du jëf loola ca may. loola sax ku ca jot mbégam ci la sukkandiku jox la ko, pour wax la mbégum yàlla ni mu toll. li nu Sëriñ Saallu defal nee na Ibrahima, gis nga alxuraan fi mu wax fépp daf ni ko inna nubassiruka bi ghulaamin haliim xaala abashartumuni ala an massaniyal kibaru fa bima tubassirun luñ tontu xaalu bassarnaaka bil haqq fala takun minal qaanitiin. foofu fépp bisru lañu indi. yàlla dina ko dinaa la bégale doom, mu ni malaaka yi ndax da ngeen may bégal ci ne yàlla dana ma bégale doom tamay mag.
ñu ne ko yàllaa ni dana la bégale doom bul naa ko. gis nga baatu bégal la indi. gis nga fa bassarnaaha bi ishaqa wa min warai ishaqa wa yaqub. yàlla dana la bégale ñaari doom muy ishaqa ak sayyidina yaquba. gis nga sax wa bassaruhu bi xullaamin halim fa aqbalat imraatuhu fi sirratin fa sakkat wajhaha wa qaalat ajuzun aqim. kon fépp fu muy tudde doom ci ab jaam danaan maa ko bégale nga xam ne ci mbég mi lay sukkandiku. ba ci àjjana xéewal yi nga xam ne kenn du ko jëf la bokk yàllaa ko yoral boppam nekkul ci loxoy malaaka yi. xéewal yooyu suñ borom rek koy jox ko am. moo tax alxuraan nee na képp koo xam ni yàlla jox na la àjjana daa sukkandiku ci mbégam ma daan la koy bégale waaye jëf jëlewu ko fa mbég maa ko fa sulli. looloo tax alxuraan di wax wa bassiril lazina amanu wa hamilu saalihaat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru kullamaa ruziqu minha min samaratin rizqan qaalu haazaa allazii ruziqnaa min qablu wa utuu bihi mutasaabihan wa lahum fiihaa azwaajun mutahhara wa hum fiihaa xaaliduun. gis nga wa bassiri maa ngi bégal ñi ma gëm tey jëf-jëf ju baax tama nangul leen seen jëf ni sukkandiku naa ci sama mbég wadde leen sama yërmande tàbbal leen àjjana ñuy xewlu ci xéewal gis nga lahum maa yashaa'uuna allazina amanu wa amilu saalihaati fii rawdaatil jannaat lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim saalika huwa alfadlul kabir. gis nga ñay dem àjjana te maa leen koy bëggee. gis nga jannatul mahwa ba muy lim ña fay dem ci mbégam lu sukkandiku tudd na ko fa bari ci alxuraan ñëw na ci suuratu nañ ni yaa ngi fay jàng jannatul mahwa is yaxsa sidrata maa yaxsa maa saaqal basaru wa maa taqa. waaye niki noonu da nga ko jàng ci suuratu naasihaat suñu borom ne fa ammaa man taqa wa asra alxayaata dunya fa inna aljahima hiya almahwa wa ammaa man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almahwa fa inna aljannata almahwa hiya bi mahnaa waaye daa doxale hiya ci diggante bi waaye jannatal mahwa lay wax fa inna aljannata hiya almahwa fa inna aljannata almahwa hiya. gis nga it gis na ni sax jëmmi jannatul mahwa googu sax ay àjjana la foo xam ne def na ko pluriel lu jenn àjjana rek jëmmi jannatul mahwa rek ay àjjana la. moo tax bi yàlla ne sawara dana fees te waxut àjjana dana fees borom xam-xam yi mag yi dan ni foofu yàlla dafa wane yërmandeem maanaam sawara dafa tuuti ci kanamu yërmande yàlla moo tax mu mën a fees. àjjana nag yërmande yàlla te yërmande yàlla yemul fenn moo tax du fees jamono ju mën a doon muy duy te du fees loolu yërmande la wane waaye ñu bari dañoo defee ne sax ak xuppe la fekk yàlla da ciy wane yërmandeem ndax àjjanaam du fees mukk ndax ñëpp xaj ci yërmandeem waaye sawaraam nag day fees ba daanaka dootu amati foo dugg bu ko defee loolu day wane ni kon ñay dem àjjana ëpp. jannatul mahwa am na fu mu ko def pluriel wa amma allazina fasaxu fa mahwahum an-naar kullamaa araadu minha an yuxriju minha min xammin waaye fa amma allazina amanu wa amilu saalihaati fa lahum jannatul mahwa nusulan jannaat bi maanaam plurielu janna foofu lu mu fa wax ku fa dem damaa feeñal sama mbég jog gi ca may la ko. xéewal yooyu kon nekk ci yàlla bari na damaa joxe yooyu rek muy ay exemple waaye ni ko alxuraan andee fépp boo ci jot yàlla daa sukkandiku ci yërmandeem daal di lay feeñalal mbégam moo la ca joxal wa basiril muqbitiin wa basiril saabiriin. kon xéewal ya nga xam ne yàllaa ko yoral boppam tëggu ko ci loxol benn malaaka jëf sax du ko fa jëlee même bu sukkandikoo ci sa jëf ci mbégam lay sukkandiku nangu sa jëf wan la ko. léegi nag boroom xam-xam yi daal di ne mboolem xéewal yooyee nag nga xam ne mi ngi ci loxob yàlla ba nga xam ne nekkul ci loxol mbindeef yàlla rek a koy joxe ma nga sukkandiku ci mbégam di ko fa joxe. mboolem xéewal yooyee yépp ngërëmul yàlla ci féete kaw. kon yaa ngi bëgg a tàmbalee am nag ab question ci nan la yàlla mën a waxee ngërëmul yàlla ci féete kaw ma wax la léegi ne la mbégum yàlla li ngërëm di rëy mbégum yàllaa ko tiim da ngay daal di am daal question directement ñu wax ni jëmmi ngërëm sax ku ko am ku ne mbégum yàlla la ko may maanaam yàlla ku mu gërëm daa sukkandiku ci mbégam gërëm la maanaam mbég ma na mu manee ngërëmam bokk na ca ngërëm ku ko jot mbégum yàlla la ko jox. ñu ni fu ngeen ko sukkandiku ñu ne alxuraan allazina amanu wa haajaru wa jaahadu bi amwaalihim wa anfusihim ahsanu darajatan indallah wa ulaika humul faa'izuun lu mu ko teg yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha nahimun muqim. yàlla mooy nettali ña njëkk am ngërëm ci kaw suuf muy waa Udaybiya daal di nettali fan jaar ci ngëm ci gàddaay ci jihaad daan ne ñu taxe lanu daane loolu lépp nangu naa ko waaye sukkandiku naa ci sama mbég daal di wàcce ci ñoom sama yërmande gërëm leen. gis nga ñu ni mbégum yàlla ma moo sulli ngërëm la ca ñoom ñu ni te lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole ñu ni mbégam maa génne ngërëmam la kon mbégam ma génne ngërëmam la moo féete kaw ngërëmam la muy benn dalil.
bi mu doonee benn dalil ñu indiwaat yeneen dalil yu ko gën a dëgëral. am na ci borom xam-xam yi boo demee ci téere bu ñuy wax alxawlul matin fii bayaani tawhidil xaarifiin da nga ca fekk wax ji. am na ku wax ni bi ci njëkk mooy wax leen ni mbooleem xéewali yàlla yi muy joxe te di ko jox jaamam ñi ngërëmam moo ci féete kaw ngërëmul yàlla. daan ne wa ridwanun min allahi akbaru annahu akbaru min kulli nahimin li annahu rida min allahi taala wa hiya nihmatun laa yasxuru biha illa man yuhissu bi xasamati llahi wa jalalihi wa yufna fi saatihi alxaliya xatta anna suufiyata la yuxsimuuna alxibaadata ila salaasi maratib. daal di wax ni na ngeen xam ni mboolem xéewali yàlla yi muy joxub jaam ngërëmam moo ci féete kaw te di su ko jëf. daan ne mboolem yool yi mboolem tiyaaba yi mboolem xéewali ngërëm ni moo ci féete kaw. daan ne foofu sax lañ dëggale ni kenn du ko am lu dul ku dem ba yàlla yeggale la ci boppam ngay féey ci màggug yàlla gi di féey ci jëmmam ji moo tax ngërëm mooy tax a yegg ci yàlla. borom bayaanu tawhidul xaarifiin loolu la wax. yaa ngi dégg ku amul ngërëm yëggoo ak loo mën a am benn. mu daal ne looloo tax foofu ahlu tasawuf li tax nu séddale nag nit ñi ñeenti xaaj. daana te ñeenti xaaj mooy seen ñeenti daraja. ñeenti xaaj yooyu ci lañu wanee ni mbégum yàlla nag kon léegi nu mu def ak ngërëmam comme ngërëm moo féete kaw ci li yàlla joxe. bala maa ñëw sax ci li yàlla joxe am ku ni déet rëyaayu ngërëm wàññi ngeen ko waxuguma mbégum yàlla de dama lay njëkk a wax rek dayop ngërëm ba nag ba nga xam ne ngërëm ndawul. waaye li muy rëy li nu Sëriñ Saali wax ne maa ngi leen di béggee moo ko tiim ngir nga xam ni lu nu sant doyul. am ku ni ki wax loolu nag demal ci masrabul arwaax alfu maqaamin wa maqaamin min maqaamaatil xaarifina billah. téere boobu ñuy wax masrabul arwaax ku jàng tasawuf xam nga ko. mu dajale fa maqaamay xaarifiina yi. boo demee ci buntu ba ñuy wax alfaslu rabiha alxasara maanaam buntu 14e fukk ak ñeent mooy 14e bi ma ngi fay jàngale al bisaaratu faslun fil busaara mooy lii ab buntu la buy jàngale mbégum yàlla. ñiy gëstu nañ xool yooyu téere masrabul arwaax fii maqaamaatil xaarifiina billah ca buntu fukkeel ba ak ñeent faslun bay jàngale mbirum mbégum yàlla page 374 da nga ca fekk li ma la wax. kooku dani def leen ndànk almutawali as-sahraawi moo wax loolu ak albaqaahi ku xam gaa yi nag xam leen ci seenu xam yàlla ak seen cër ci suñu borom. ñu ni ngërëmul yàlla bu leen ko boole ci xéewal ya bu leen ko boole ci xéewal ya ndax bu ngeen ko boole ci xéewal yi day bokk ci mbindeef yi te la ne fa yàlla àjjana ak payoorug julleeg payoorug woor ak ujóor yeeg yooyu yëpp la muy baax lu yàlla sàkk la mbindeef la. ñu ni ñu ne waaye jëmmi ngërëm nag du mbindeef diglul de beneen mbir a ngoog moo tax Sëriñ Saaliw lim nu defal nun lim nu defal fu nu saa yu xëyee mu ni ciy dolli ak xam duñ ko xam mukk nekke nee na ngërëmul yàlla du mbindeefum yàlla du xéewaluk yàlla du ak may ndax lépp luy xéewal di ak may mbindeef la. ñu ni di kon ci lu mu bokk mu ni war rahmatu war ridwaanu sifataani min sifaati saatiya wa mutahaaliqaatihi alhabdi min arrahma yatafarraxa bayna nihami wal munham demal ca faslu raabiha ba ma nga fa ci masrabul arwaax mu ni jëmmi mbégum yàlla ak ngërëmam ak yërmandeem nee na yooyu ni ngeen xam ni du mbindeem melow yàlla daa bokk ci yàlla ak yàlla ji ak saatiye nag saatiye mooy ba yàlla rek ndaka jekk la loola tax koog moom maanaam jëmmi ngërëmul yàlla nee na du mayuk yàlla daa bokk ci jëmmi yàlla melo la ci yàlla moom ak mbégum yàlla daan ne bépp jaam boo xam ne yàlla baaxe na la ko yàlla dalaa baaxe lenn ci aw dogit ci moom ñu daan di wax loolu léegi boo taxawee foofu kon da nga naan kon fii nag nan la fi mbég mën a féetee kaw ngërëm ndax d'accord nañ ci ne mbégum ngërëmul yàlla sax ndekete weesu na mbindeef waaye meloo la suñu borom nee na sifatun fii sifati saatiya alxaliya la wax ni ki yërmande ni mu doone dogit ci yàlla arrahmaanu allama alquran xalaqal insaan nee na bisaara muy mbégum yàlla mbég moomu nga xam ne moom lay bége jaam ñi ci moom la nekk yaa ngi dégg ndax moo tax sax dana wax baatu bége mooy dala koy feeñalal ñu ni d'accord léegi xam nañ ni ngërëm kon nekk ci yàlla la bokk moo tax Sëriñ Saaliw lim lu defal kenn xamul lu mu doon te loolu kat neex naa dégg loo xam ne boo ko amagul yëggoo ci yàlla la lay yeggale ca moom moo lay xamal ne loolaa nga ca moom
ndax loo yegg ca moom yaa nga fa moom te yàlla dara àggul ca moom lu dul moom kon la lay yeggale ca moom suñ la waxee ci moom la bokk lu neex a xam la lu neex a dégg la lépp loo am te du moom yóbbuliwu la ca moom ndax xéewal la rek waaye la lay yeggale ca moom mooy lu bàyyi ko ci moom moo tax yàlla ngërëmam ci moom la bokk Sëñ Saaliwu loolu la ñu dimbilee benn ñu ne waaw léegi nag xam na ni mbégum yàlla ci yàlla la ne ngërëmul yàlla ci yàlla la nekk lan moo tax fii ngeen bëgg fee wax ni mbégum yàlla kon nu mu fi féetee kaw ngërëm yàlla voilà takkantal boobu mooy lan ñu ni léegi nag ñoom ñaar bi ñu fa nekkee jëmmi ngërëm li suñ borom da koy may ab jaam te du ko bokk ak moom maanaam yàlla du koy gërëm boppam yàlla du ku ñuy gërëm moom mooy gërëme donte bu lay gërëm dalaa may dogit ci moom waaye dala koy may muy sa tawféex ñu ni waaw ñu ni waaye nag mbégam nag li tax mu féete kaw mooy du lu muy may nit bàyyi koog moom da koy séddoog moom maanaam suñ borom bu la dee bégee mbég mi ci moom lay njëkk a tàmbulee feeñ jëm si ci yow noo koy déggee mooy gis nga foo déggee diw ne bég naa moom mooy njëkk a def sestu bég seen beccu bu la dee bégee mbég mi ci moom lay njëkk a feeñe nga gis ne sëñ bi bég na mu wane ko ci kanamam wane ko ci waxam léeg-léeg mu wane ko ci jëfam kon day njëkk a manifesté wu ci jëmmam manifestation boobu ci jëmmam lay bàyyi ko doo nga tàbbi ci yow nga xam ne day nekk ci seen diggante nga xam ne jamono jooju yàllaa lay bégee ci jëmmam ba noppi di ko manifester ci moom muy jeexit ci yow ñu ne nag yàlla loo xam ne da koo séddoo akub jaamam bokkut ak lu mu mayub jaamam te séddoowu ko ak moom ngërëm li nag ci moom la jógee mu may la ko waaye moom du ku ñuy gërëm du ku ngërëm di feeñ ci moom waaye mbég mi nag moom da koy feeñal ci boppam ba noppi manifester ko ci boppam yëg ko ci boppam doog la ko wan kon ndekete yàlla ak yow ni yàlla féetee kaw lépp nag noonu yi nag ci lañ xamee ne ndekete yàlla mbégam moom may ab jaamam moo féete kaw ngërëm la may ndax ngërëm li da la koy may te séddoowu ko yow te mbég mi nag ci moom lay njëkk a déparé ci moom lay manifesté wu foo gisee sëriñ bi bég da nga ko gis ci jëmmam da nga ko gis ci waxam da nga ko gis ci kàllaamaam da nga ko gis ci jëfam kon jëmmi mbég mi ci moom lay njëkk a manifesté wu doog nag joxañ jëm ci yow bégee naa la kon ci moom lay jugee dem ci yow bég naa ci yow kon moom lay jugee jëm ci yow saa su nekk kon da ngeen koo séq te moom nag lu mu séq ko jaamam dañ koy atte ci jëmmam moo tax foofu yàlla bégee la moo ëpp doole moo tax yàlla du la jox mbég mi ngay dem ak moom ñu naan diw bërëm mbég la déedéet da ngay def lu jar mu sulli mbég mi ci moom li muy sulli nag ci moom la ne bu ko sullee ci moom nag da koy manifester ci yow mu mel ni benn lampe projecteur boo xam ni jëmmi pile ba ma ngi ca projecteur ba jëmmi leeraay ba ma ngi ca projecteur ba jëmmi courant ba ma ngi ca projecteur ba jëmmi doole ja ma ngi sa projecteur ba loola projecteur boobu nga misaale ko ni yàlla yow jàmm bi nag su la bëggee wan loolee ci biir projecteur ba da koy taal ca moom bu tàkkee jamono jooju ci projecteur bi la tàkk lumière ba fa lay tàkkee fa lay jollee bu ko defee nag ceeñeer yi di daw nag di dal ci sa kaw jamono jooju yow da nga koy yëg waaye projecteur bi moo la ko gën a yëg ndax fa moom lay bàyyi koo ceeñeer yi lay dal bu boobaa nag kon loola moo ëpp doole fuuf li nga xam ni bu la ko sànnee du manifesté wu ci moom looloo tax kon foofu la borom xam-xam leeral la ni mbégum yàlla tiim ngërëmul yàlla donte ñoom ñaar ñëpp rëy ndax ay melo yàlla lañ waaye bii nag saa su nekk yàlla da koy saxal ci boppam ba noppi di ko feeñal ab jaam waaye du jug ci yàlla bii nag yàlla da koy jëlee ci boppam may ko ab jaam comme comprendre ngeen li ma wax xam déet bii yàlla da koy génnee ci boppam may ko ab jaam muy tawfiixam bii nag yàlla da ko génne ci boppam da koy saxal ci boppam feeñal ko ci boppam feeñalal ko ab jaam mu mel ni projecteur bi joxe ay ceeneeram ci jàmm bi bu boobaa nag foofa rek da ngay daal di xam ca sensé ni kon loola moom du moroom moo tax bi nu Serigne Saliou ne maa ngi leen di bégee gisoo seen becc bu nga ko fekkee daal di got bi mu ko bëggee wax ni bég naa tëbul tëb wax ko daa fecc ci xar kanam gi béelal ko wane ci mbég ba noppi kon gis nga ni manifestation mbég mi ci Serigne bi la njëkkee doog ko wax yàlla bég na yonent bi bég na Serigne Touba bég na kon saa yu wax baatu mbég moom mooy njëkk a bég foofu nag la féetee kaw baatu ngërëm moo tax ñaar yëpp a foor ci yàlla waaye mbégum yàlla dara tollul ni moom loolu moo leen teqale moo tax teqantal boobu lu ci am solo la moo tax boo demee ca masalabul arbaax sax dem na ba ni al busaaratu safirullahi yuxbiru han ridwanil asali han sawaaxil jamaal saahidul abadi mu ni jëmmi mbégum yàlla nee na safir la safir ci arab ambassadeur lay firi ci tubaab nee na jëmmi mbégum yàlla mooy ambassadeur bu yàlla bi nga xam ni moo koy tisaareel ngërëmam ci jàmm ñi gis nga nee na jëmmi ngërëm sax ku ko am ambassadeur yàllaa la ko jox waaye ambassadeur bi la ko andil bi la ko jottalil mooy mbégam maanaam ku yàlla gërëm ci mbégam la la wane ngërëmam moo tax mu ni al busaaratu mbégum yàlla
safiirullaahi mooy ambassadeur bi yàlla bi nga xam ne yuxbiru moo lay xibaar moo lay jottali xan ridwaanin ci ngërëmam li nga xam ne al asali dafa mus a taxoog moom xan sabaaxil jamaal yi ngërëmam li nga xam ni foo ko amee jamaal la ko yàlla maye. waaye nag saahidul abadi nee na it na nga xam ni mbégam nag moom foo ko amee du jamaal la am lu mu yëkkati may la déedéet jamaal moom manifesté taaram ci yow comme jamaal nag manifesté taaram ci yow daa bokkut ak mu am lu mu yëkkati may la moo tax yàlla bégee la booba beneen affaire la moom. loolu sax Sëriñ Saaliw leeral na ko ci ay wax yu bari bi mu nee Sëriñ Béthio képp ku jébbalu ci yow am ngërëmul yàlla dane ko yaay man may yow jàpp ci yow mooy dëggi jàpp ci man képp ku ko def dana ma noppal tey jii ak ëllëg gënu jëm waaye lu mu ko tëjee te dana def lu ma neex loolu moo féete kaw ngërëm li ngay amee ci jébbalu gi ndax bi nga ko jàppee rek nga am ngërëm ndax jàpp ci yow ay dëgg jàpp ci man ku ko def ma gërëm la bi nga ko jàppee rek am nga ngërëm waaye da caa teg ni te da nga def lu ma neex def gi ngay defaat lu ko neex moo féete kaw ngërëm li mu la may ci jàpp gi moo tax noonu rek am tawfeex jàpp gi ko jàpp am nañ ci ngërëm waaye am nañ ci lu féete kaw ngërëm mooy mbégum Sëriñ Saaliw ndax lu ko neex mooy la ko bégloo ndax koo dégg mu ni bége naa nangam lam bége da koo neex moo tax mu ne def gi ngeen ko def ku ko def dana def lu ma neex foofu mooy lan da ngeen ci am ngërëm waaye da ngeen ci amee sama mbég moo tax mbégum sëriñ bi rek a mat a sàkku dara tullut ni mbégum sëriñ bi looloo tax mbégum sëriñ bi féete kaw lépp lu dul moom sew-sew yi moo ki nekkoon nag yi ma toon a leeral nu mu def ak ngërëm ak nangam moo tax ma indee ko nii ma ko indee boo ko defee kon xam nañ kon dayob ngërëm ci pañe bu njëkk bi dayob mbégum yàlla kon moo féete kaw lépp lu dul moom lu tax mooy daa sax ci yàlla képp ku am tawféex dajeeg lu jar mu sulli ko ca moom mu mel ni projecteur bu taal boppam ceeneer yi dal ci sa kaw nga raw kon loolu moom ma nga ca kaw yaa ngi dégg léegi nag bu dalee ci kaw jaam lu mu koy jural Sëriñ Saaliw nee na maa ngi leen di bége kon moo ngi nuy bége nun danoo am tawféex yoo xam ni dañ koy dégg nii te duñ ko xam sax bu baax yaa ngi dégg léegi nag foofu boo demee ca si albaqaahi téere bi di wax xawlul matin ba tey fii bayaane tawhidul xaarifin imam baqaahi bokk ci góor yàlla yu mag yi nee na fii sax li tax mbégum yàlla féete kaw lépp mu leeral ni wa kawnul bushaara ala qadril mubassir daalun anna haasihi l bushaara busaaratun hasimatun la nihaayata wala yuhaata bi mahrifati miqdaariha dafa wax ni mbégum yàlla li tax mu tiim lépp ñu ne ko mu ni sax gim sax ci yàlla te du fa jug nga xam ni bu la koy wan dala koy manifester rek nee na dafa am daraja yi aji bégle ji al mubassir mooy kii bégle al bisru mooy jëmmi mbég mi mooy li yàllay feeñal ki koy feeñal mooy yàlla nee na mbég mi nag mi ngi toll ni yàlla ndax ci yàlla la ne nee na nag sax gim sax ci yàlla moo tax doyob yàlla rek lay yor te doyob yàlla ëpp lépp du tuxu mukk di dem ci mbindeef lu dul dala koy feeñalal nga raw waaye ca yàlla lay sax nee na moo tax mbégam téete kaw daane looloo tax mbég ma bu saaratun xasima lu màgg a màgg la laa nihaayata amul dayo mooy amul limite kenn mënu laa wax ne la mbégum yàlla nii la toll nee na wala yuhaata bi mahrifati miqdaariha amul kenn it ku mën a xam dëgg dayob mbégum yàlla nu mu toll nee na amul wala yuhaata léeful peeg bi mahrifati miqdaariha ci xam tolluwaayub mbégum suñu borom loolu la albaqaahi yi wax ca xawlul matin fi bayaane tawhidil xaarifin boo gisee may joxe nag adresse yu téere yi borom xam-xam yi gëstu te diglu mooy tax yaa ngi dégg kon foofu kon alxuraan addis waxi xulamaaw yi waxi xaalifiina yi ñépp d'accord nañ ci ne mbégum yàlla dara du moom ñun nag mbégum moom la Sëriñ Saaliw ne maa ngi leen di bége boobu lañ am benn léegi nag mbégum yàlla mu rëy moom mii nag su defee ceeneeram maanaam yàlla bu la feeñalalee mbégam ba ni la bége naa la lum la jural mu ne lim la jural du lu nit mën a takk wax na ko léegi laa nihaayata kenn mënta wax ni lii nga jële ci mbégum yàlla ku la ko wax tënk na ko xamu ko nee na wala yuhaata bi mahrifati miqdaariha amul kenn ku la mën a wax dayob la nga ca jële Sëriñ Saaliw bu la bégee la nga ca jële ku la ko mën a wax amul def lu neex Sëriñ Saaliw ba mu wan na leen la neex na ko kenn xamut ni mu toll mbégum Sëriñ Saaliw kenn xamu koo xam ndax mooy mbégum yàlla waaye Abdullahi ibnu Abbas nee na ma wax leen ci tuuti ci ku yàlla jox mbégam ñu ne ko wax na ci tuuti Abdullahi ibnu Abbas daane li ma leen di wax rasulullah yee ko wax moo tax xan ibnu Abbas qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna min ibadillahi ibadan yaxbituhumul anbiya wa suhada xiila man hum ya rasulallahi lahal lanaa nuhibbuhum qaala hum
xawmun tahaaboo fillahi min xayri amwalin wala ansaabin wujuhuhum nuurun ala manabiri min nuurin laa yaqaafuuna isaa xaafa annaasu wala yaxsuuna isaa xasana annaasu summa qaraa ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun allazina amanu wa kaanu yattaquun lahumul busra fi lxayaati dunia wa fi laxirati laa tabdila li kalimatillah zalika huwa alfawzul azim mu feelu wallazina tanabu taaxuuta an yaxbuduha wa anaabu ilallah lahumul busra fa bassir ibaadi allazina yastamihuuna alxawla fa yattabihuuna ahsana Ibnu Abbas nee na rasulullahi nee na ñi am tawféexi dajeeg mbégum yàlla di leen bégee nee na am na ci jaam ñi am tawféex bi daa ne ñooñee nag dajeeg tawféexu dajeeg mbégum yàlla ñu ne ko mu ne mooy ñi nga xam ni am nañ ci yàlla lool diglul nag wax ju réy ji ci nga xam ne Sëñ Saalu di mbiri nenu am nañ ci yàlla lool lanbiyaa yi muy yónente yi rek la tàmbalee yónente bee ko wax nag yónente yi dañ leen cay ñee suhadaaw yi di leen ci ñee yónente yi nee na bala ñoom de duñ faral di ñeetaanaante ndax kat li leen yàlla defal doy na nag fenn rek li leen di ñeetaan di dale ñu ne ko fan la leen dale rasulullah yi ne mooy ab jaam saa yu dajeeg mbégum yàlla yónente ya ñee nañ ko suhadaaw ya ñee nañ ko suhadaaw ya mooy ñi dee ci xare kon gars yi xam ngeen ne mbégum yàlla kenn xamul nu mu toll lu jaral yónente yi ñu ñee kam dal yónente bee ko wax yaxbituhum danañ leen ñee al anbiyaaw l'anbiyaaw nag mooy 124 mille yàlla yónni yépp fa leen ñeetaan di dale ci jaam mooy fu ñu gisee ab jaam dajeeg mbégum yàlla danañ xam ne jëlee na ci loo xam ne seen garaatu yonent li muy foor fàtte nañ ko ngir lan xam nañ mbégum yàlla la mu ko jural kon nekk de mbégum sëriñ bii lim ñuy jural kenn mënu ko xam yaa ngi dégg ndax la jaral yonent yi ñeenu waaye wa suhada rasulullah wax de suhada yi mooy ñi dee ci xare seen daraja àgg ci seen fas wu dem ba gémmiñ nga fuur rek fuurit ma moo man téeméeri junniy wàlliyu ñooña xam nga ni nañ toll kenn xamu nu mu toll ñooña laa wax yonent bi nee na seen daraja yi la muy foor fenn la leen di ñeetaan di dale mooy saa yu ngërëmul yàlla dalee ci kaw jaam ñu ñee jaam booba yaa ngi dégg ñu ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaw ñi yàlla nar a dalal ci seen kaw ndégam te di ko ca saxal mënoon nañ koo xam ndax ñu nit ñu soppi leen sax mën a taasu ci seen barke yonent bi ne li ma leen ci mën a wax ay nit lañ ñoo xam ni te loolu kat dañu woon mujj jamono dana ñëw man nag maa ne la noonu la ay nit lañ ñoo xam ni ñoom dañuy sopp yàlla yi day wane cofeelam ci ñoom yaa ngi dégg benn sopp yàlla da leen di gënal alal gënal leen ay askan maanaam ay ndey ak baay ak askan yi déedéet la leen di dajale yàlla kese la du alal du askan te ñoom boo leen gisee seeni xar kanam suñ borom da koo def lépp dig leer nee na ñoom ñoo nii foo gisee nit ñi di ragal duñ tiit foo gisee nit ñi di yàq duñu jàq àddina ji ak àllaaxira gën a jëm duñ fa tiit duñ fa jàq bi yénte waxee nii ba noppi ne da caa tari aaya ba yàlla nii sama xej yi bopp ya mooy ñama gëm ta ragal ma ñoom ñooñee day maa leen soppal sama bopp ba sama mbégte laa leen taqaleel ci àddina ak àllaaxira gën jëm Sëñ Saaliw ne ku ko def dana ma noppal tey jii ak ëllëg gënu jëm te dana def lu ma neex ñun ñoo dajeeg mbégum tey ak ëllëg xam nga sëriñ yonent bi nag nee woon na groupe booba dañuy taqoog mbégum yàlla tey jii ak ëllëg gënu jëm ñooña nag fu nit ñi tiite duñ tiit fu nit ñi jàq duñ jàq cantaa kon nag ñi Sëriñ Saaliw feeñat jamono boo xasee sax ci cant amatoo tiit amatoo jàq ndax amatoo naqar lu ñëwat lu ne ak cant la ci yow xanaa kon la yonent bi duñ jungi naan ñooñee yàlla dana feeñal ci ñoom mbégam te di ko taqaleeg ñoom nga xam ne ñooñee lan bi yow yi ak suhadaa yi dañ leen di ñee daane ñooñee ñooy xeej ji yàlla ya nga xam ne yàlla làq na leen ca moom fu kenn yëggul musal leen ca moom lu kenn musul loolee ba yonent bi da koo junjoon te ak séegul waaye lii Sëriñ Saaliw feeñal ki sin beccoog waa këram ba ne ko yow ak ñi nga àndal maa ngi leen di bége boo ci sukkandikoo da nga xam ni la sëñ yonent bi doon junj Sëriñ Saaliw feeñal na ko nag waaye nag ki sin beccoog waa këram la ko feeñal ndax moom laa dégg kat mu ne ko yow ak ñi nga àndal maa ngi leen di bége te baatum mbég moom la yonent bi ne woon ñooña dañ koy am te am gan koy am ca la leen waxuma la ay wàllu yu yónente bi waxu di wàllu yu yii de yónente yi la wax ne ñooñuy ñee ca leen jëlee ca mbégum yàlla kon xam nga ni kenn xamul mbégum yàlla nu mu toll moo tax boo amee mbégam day yokku fan bokk na ci njariñ yi day dolli xéewal day tax a mucc day tax a barkeel mbégum sëriñ bi moom la mën a jural ab jaam kenn ku ko mën a takk amul moo tax Sëriñ Tuubaa bi muy jàngale ak taalibe bi sax ca la tàmbalee dafa tàmbali rek daal ni boo amee sëriñ bu matul sëriñ faqum fii hawaahu wa tabi li muraadihi wa daf kulla ma min qabla kunta tusaaniwu na nga taxaw temm ci di dab mbégam lépp lu la mën a may mbégam dee ca xëy dee ca gont bu ca yem sax waaye loo njortu ne kullu ma tasunnu lépp loo njortu ne boo ko defee annahu yasurul mawsuura dana ko bégloo dee ko def lu tax xam na ni ak taalibe li ci gën a rëy mooy dajeeg mbégum sëriñ bi saa yooyu gën a dajeeg mbégum sëriñ bi di gën a raw
ndax mbégum sëriñ bi la muy jur lu dul mbégum sëriñ bi mënu koo jur. moo tax luñ gën a góorgóorlu ci sàkku mbégum sëriñ bi doyut te luñ gën a dajeek mbégum sëriñ bi doyut ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu li ma leen mën a wax daal mooy li ngeen di dajeek ci mbégum yàlla te mooy mbégum sëriñ bi yónnente yi moom dañ leen cay ñee lu jaral yónnente yi ñeetaan nag soxadaa yu dañ leen cay ñee lu jaral soxadaa yu ñeetaan kon ñeneen sàkkantuma ak ñoom kon nekk te mbégum sëriñ bi kenn xamul lu mu toll sëriñ Saliou nag nenu maa ngi leen di bégee yow sin bétu yaag ñi nga àndal waaye nag yaag ñi nga àndal kon foofu ak cant gu rëy mooy point bu njëkk bi daal nanu mooy ku sëriñ Saliou wuy bégee yow yaa war a sax ki sant faaw te dara waratu laa naqari yow daal koo xasaa def lu neex sëriñ Saliou moo la leen loola naqari lu mu lay mittee koo neexul lu mu lay mittee ku bégul ci yow lu mu lay mittee ko sëriñ Saliou bu bégee moo ku bégul nee ko jërëjëf rek te jàll te xam ne yow raw nga ba noppi yaa ngi dégg ak cant rek moo la war cant gi nu war suñu digganteeg sëriñ bee ci mën nu koo jëf waaye lu nu may loolu ànd gin ànd ak moom mooy njëlbéen wax ji dañ noo atte ci moom lanu ko may nag mooy ànd gin ànd ak moom kon suñ bëggee gën a sax ci mbégum sëriñ bi dañu gën a dëggal suñ digg ak moom saa su nekk lu bëgg nu ne ci lu bëggul nu sori ko lépp lu yitteem ñu ne ci lu mu joxal ñu ne ci lépp lu nu may war mën a may mbégam loolaay la baax sëriñ bi moom lépp lu ko bég loolu baax la bul jéem a liggéenti lu waag lu sik lu ko neex rek baax na waaye mbir lu nuru lu baax bu ca mbégam nekkul baaxul moo tax mbégum yàlla féete kaw lépp te li nu koy may mooy sëriñ bi bég waaye sëriñ Saliou nag wan nanu mbégum sëriñ bég ni mu toll num nu ko wane ndax mbégum yàlla jamaalam la moo tax sëriñ Saliou nee na ku may jox boo ma doon jox direct boo ci dem am benn soo ma dee jox sëriñ Béthio fekki ko te bég ci boo waroon a am benn fukk ngay am waaye mooma mbég du mbég moomu du mbég mu ndaw de nee na boo ko dee jox sëriñ Béthio fekk ko te bég ci rek bég ci soo waroon a am benn fukk ngay am nit ki noonu boo ko jaaralee ci moom soo naroon am benn fukk ngay am gis nga mbégam ni muy fule mbir yi moo tax mbégam loo ca dajeeg moom kon kay boo ko joxee directement mu bég ci kenn xamul nu mu toll kon lu mu la bëggoon a jàngal foofu mooy mbégum sëriñ bi moom lu mu bégee rek loola kenn mënututa mesure daya ba te boo sëriñ Saliou ne boo waroon a am benn am fukk boo ko mesure ay fukk yii de déedéet fukk misaal ne maa ngi lay bégee yaag seen yow seen bécc yaag ñi nga àndal ànd gi ànd ak moom moo na ko may kon nan gën a góorgóorlu ci sax ci di ànd ak moom te xam ni mbégum sëriñ bi rek nuy jariñ tey ak ëllëg yàlla na nu ci saxal loolu doon bind bi foofu laay taxaw yàlla na nu sëriñ bi defal dégg ak topp yàlla na fi yàgg te wér